kay ñand ceek Baba Ndiaye mbaa yéen a nga ca mbir yaa ngi bëgg ñaaw ne nag boo sàggee day gën a ñaaw ci ko Cheikh Hadjibou Soumaré bés bi la journée premier ministre bu Sénégal boo Cheikh Hadjibou Soumaré fëgg nañ ko garde à vue ni que démb ginnaaw jàkkaarloo ak sûreté urbaine lii yëgle kaay groupe média bi ne ci suba gi la dem wuy ji convocation bi waaye nag démb daal fa la fanaan te boo moytulee nag week-end fa la koy passé fii ak muy jàkkaarloo ak procureur ay waay lii tamit mbaa jàmm la yëgle kaay groupe média bi ne police bi kay démb daa marine Cheikh Hadjibou Soumaré ndax seen jàkkaarloo démb def na juróom-ñaari waxtu laataa ñu koy fëgg garde à vue libération le témoin l'observateur ak laas ni tey daa leen wax dëgg jàkkaarloo Cheikh Hadjibou Soumaré ak enquête kat yi démb naka la tëddee moom Cheikh Hadjibou Soumaré ci libération ne dama laaj dong ngir ñu leeral ma ci ay mbir yoo xam ne daal dafa tey sama xel lëndëm lool sama bopp li laa bëggoon njiitu réew mi Macky Sall indil ma ci daal ay gindi Cheikh Hadjibou Soumaré ne ay laaj kese laa samp ak hypothèse mandataire interpellation daal laa nekkoon waaye li may wax dëgg lu ma ko benn yoon déedéet yëgle kaay bi ne en tout cas nga yëg nga ñàkk yëg moom Cheikh Hadjibou Soumaré fëgg nañ ko démb garde à vue ci ndégalu procureur de la République Abdou Karim Diop Cheikh Hadjibou Soumaré ci l'observateur ne affirmé wu ma lenn confirmé wu ma lenn itam te li may wax aw ma ci benn preuve lii ndax damaa wax en tant que chef mouvement parti politique ci Sénégal di xaar nag ay tontu bàyyi ko ci njiitu réew mi Macky Sall yëgle kaay bi ne bi ko enquête kat yi laajee ci lu jëm ci juróom-ñaari milliards ak juróom-ñeent yi moom waa ji nee na dama ko wax nii rek waaye teguma ko fenn laa lay wax nii waa lii tamit dëgg la turbine yéene kaay ne Cheikh Hadjibou Soumaré kay raté na rentrée politique am ndax lu mu bëggoon daal mujj ko am ndax moom waa ji ci kanamu enquête kat yi daal yox-yoxi démb ndaxte nee na amul benn argument ci li mu doon wax démb jëm ci njiitu réew mi Macky Sall yëgle kaay bi ne ma waxal wax ji kay ndax Cheikh Hadjibou Soumaré kay démb waxe dëgg la def source ne Cheikh Hadjibou Soumaré kay daa mel ni waxtu wi asamaan seet daanu ci kawam ndax xamul fu muy teg tànkam laa lay wax nii maître Mame Adama Gueye di avocat am ci bés bi la journée clientam bi nag lépp luñ ko laaj dal démb tontu na ko ci kanamu enquête kat yi waaye nee na waxtu wi amul benn tuuma bu ñu teg ci kawam moom Cheikh Hadjibou Soumaré Aminata Touré ci Vox Populi ne garde à vue gi ñu ko fëgg moom Cheikh Hadjibou Soumaré tegul fenn laa lay wax nii te lii nag jaay doole la ndaxte gars yi defuñu lenn lu dul toroxal ko ak humilier ko rek waaye du lenn série ga sama ne en tout cas lu wax ji bëri garde à vue bi ñu ko teg daal moom Cheikh Hadjibou Soumaré daal mënoon a ñàkk ndaxte samp ay laaj jagleel ko njiitu réew mi Macky Sall warut a tax ñu lay fëgg garde à vue laa lay wax nii enquête ne Cheikh Hadjibou Soumaré kay buy weddi xaru ndax waratuloo wax mukk ci mbooloo te li war a dëgg mooy mu jéggalu askanu Sénégal gépp ginnaaw kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci bopp réewum Sénégal critique ne Cheikh Hadjibou Soumaré kay gënagul mukk ci mbàll mi déedéet libération ne mbir yaa ngay dox di yëngatu ci mbiru Fadilou Keita ak Nit Doff yëgle kaay bi ne Fadilou Keita kay démb doyen des juges déglu na ko te du yàgg dara laa lay wax ni Nit Doff tam dinañ ko déglu Les Échos ni ay avocat am kay moom Fadilou Keita dugal nañu bàyyib ndégandiku ngir sàkku ñu teggi loxo waaye tam yoon teggi gët seen client bi jëwriñ gu ñu dénk wàllu justice yoon ci Sénégal Ismaïla Madior Fall ci libération Le Quotidien bés bi le jour ak laas ni ñëpp ñu teg loxo waxtu wi daal daa am lu ñu def ndax ku deful dara du la ci fekk Ismaïla Madior Fall ne déggoo ma de ku deful dara duñ la jàpp te na leer ci bopp askanu Sénégal gépp laa lay wax nii képp ku wàcc yoon ñu rëq seen digg alerte Quotidien ginnaaw garde à vue gu ñu fëgg Cheikh Hadjibou Soumaré ak jàkkaarloo taskatu xabaar yi démb ci Yewwi Askan Wi ak li nu sumb ci réew mi fitna gaa ngay jax-jaxi ci réewum Sénégal Khalifa Sall ci la mandaane léegi amul yox-yoxi lu saf-sap lañu nar a tegal njiitu réew mi Macky Sall ak nguuram gi ndax ay manifestation yu bëri lañu samp ci réewum Sénégal te nag loolu dal kanam la jëm amul tànki ginnaaw de le regard ne yowaay Yewwi kay taxawaayu xeexkat dëgg la ñu amee ci Sénégal ndaxte gars yi ne nañ dootul sedd mukk ci Macky Sall te fii ak élection présidentielle ñu dëg ma ci 2024 dañu nar a yëngal gësam laa lay wax nii Vox Populi ne waaye Yewwi kay dañoo nar a tàngal ba mu tàng jër laa lay wax nii ndaxte ne nañ fukki fan ak ñaar ci weeru mars ak fukki fan ak juróom ci weeru mars gi dañoo nar a amal ay manifestation ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ak fépp ci Sénégal Ousmane Sonko di Vox Populi ne am autorisation ñàkk ko la ñu yamale ndax dañuy marche par la force doole mbaam ndax le 14 mars Ndakaaru capitale bu Sénégal moo aye waaye fukki fan ak juróom ci weeru mars gi manifestation yi day daj ci réew mi bés bi le jour ne coalition Yewwi Askan koy nee nañu ngannam maamu meeting la ñuy amal ci Ndakaaru capitale bu Sénégal ak fépp ci réew mi te ci Ndakaaru capitale bu Sénégal Déthié Fall nee na ñaari site lañu tànn muy terrain ACAPES ci Parcelles Assainies ak terrain Xaar Yàlla ca Grand Yoff te lii lépp nag bu ñu ko defee du leen lu dul bañ a may préfet bu Ndakaaru leen lu mu wax wala boog muy gàttal seen manifestation bi Ousmane Sonko ne woowu ñu askan wi ngir ñu def guerre civile fañ leen woo dëgg nag moo ñu taxaw seen constitution bu Sénégal jël li ñu moom ci réew mi defee ko ci mobilisation pacifique Ousmane Sonko ne suñu manifestation bi nag bañuñ ci leen laa lay wax nii ndax muy taw muy naaj danañ ko amal par la force am autorisation ñàkk ko lañu yamale Khalifa Sall ci leen fa yéene kaay ne manifestation bi nag lu ñu ci jublu mooy war Macky Sall njiitu réew mi dootu ñu tànnal mukk ay candidat jëm ci élection présidentielle waaye tamit suñu sàkk def mooy élection yu leer nañ te tëddee ñaaxaan naay daal am ci réewum Sénégal la turbine ne Bougane Gueye Dany nag gën a fësal scandale yi ci réew mi ba noppi gën a yokk ci xar mi karaw ginnaaw 98 milliards yi mu ne dañu ko luumal ci bopp réewum Sénégal yëgle kaay bi ne Woré Sarr ak jigéenu parti démocratique sénégalais yi nag
nag samp nañu Karim Wade ngir mu doon seen mbër ci élection présidentielle yu dëgmal ci atum 2024 sur Quotidien ne njëgu dem ak dikk bi ci aftu yi yokku nañ ko jamono jooju nag état bu Sénégal na ci patt wane ci tëlëm ba jeex takk laa lay wax yéeglekaay bi ne suukar si tamit daa manqué ci Ndakaaru capitale bu Sénégal te lépp dina yem fi ak ay bés bu nu dëgmal L'Observateur ne benn ay bés ginnaaw bu nu wàññee njëgu luyaas bi fépp ci Sénégal problème yaa ngay démarré nag ndax lu toll ci 436 plaintes lañu teg ci kaw taabal gi te Ndakaaru capitale bu Sénégal ak Kër Massar fa la problème yi gën a jalaañoo yéeglekaay yëpp xëy ni ki tey ji diñu tàggee maître Ousmane Seye avocat bi yéeglekaay yëpp ne nit ku disponible nit ku baaxoon dem na Sénégal ñàkk na baro bi ñàkk na waaye itam géopolitique bi ñàkk na Le Regard ne moom maître Ousmane Seye dem na fekk ji waayam ji coon balaa ko sekk te ni ki démb la génn àdduna tey ji lañ ko jëbal boromam ca Seye nekk ca baaxee ca dëkk bu tedd ba Touba L'Observateur ne mbir mu doy waar moo am ca Xosanto ndax benn waaye lañ fa jam paaka mu dee mais da ngay seet loolu rek